Mira. Cógela. Mira, ay, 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 ay. Amor, Marquesilo. Oh, ni ara gan kese. Man wéri tuni légui légui ni. Da gëri ñu koñ bi. Billahi. Seññu ba mo ñu dem ma gëna mu ñu dundé. Dem mu ñu bul dér. Té ya nga doga ñew. Yo, lu ba nga ma ya nga doga ñew. Way ñew na rek. Dama fa sa ci ya. Ha? Man Salif. Amar bu jëlé kël mo wax da fay laaj Abdou Sidibe Touba pour nit bi. Amna lu safaré fukki fan ak juro. Way day dimbali jamm yi motax muy laaj dem ko cinéma mu tax. Waye nak Serigne Touba dina fay ma. Buri dina daanu te duma gañu na wax sa amar ni Serigne Touba amna ci amar amna ci lu mu defé safar fukki fan ak juro. Waye Serigne Touba ni ni dem ba mu ci basiru ba. Nono. Amna lu ko defé day dimbali jami yalla yi yalla la yalla fay taxo jambar señ dambe ci jambar señ dambe ci baara dama ni sa bu ci serigne touba señ dambe ci baara daal bi lay wër daal bi lay wër